parce que jóge na ci kaw daanu ci suuf waaye jógul ci suuf nag daanu ci kaw kon moo tax ma ne am nañ gan mais amuñ gan parce que ñëpp xam nañ ne sooy seet walu oyof dañ ko fekk ci moom oyof laa de dañ ko fekk ci moom te diine nag kenn mënta am ajana te oyofoo kon ni ko Cheikh Daouda Diong waxe gis nga coow li lu mu bëri koo gis mu bëri coow am na lu fa nekk te def koo nëbbuwul nag mais su ko nëbbuwoon coow du am nañu waxante dëgg loolu sa goro fanaan ak sa soxna mënta ñaag Cheikh Moussa Diagne dox dëgg dama koy bégge am na benn jour ma ak sama soxna ñuy dem Foundiougne mu ñëw ñu egsi si féeri bi ñu fekk foofu mu yore otom Mercedes kii sac waa mu ngoog ma ne yaa soxna sagal mu ne ma ne ko xam nga jëm jee mu ne ni non kay miinu ma ko de xam naa ay na ma koy gis waaye miinu ma ko ma ne kay mooy Cheikh Moussa Diagne waaye nag bëgg baa ngi dem nag xaaral bu ñuy wàcc mu ànd ak ñu ànd bu ñu wàccee rek ma ne ko kii mu ne ma kii mooy Cheikh Moussa Diagne ma ne ko waaw ma ne ko tuuti na de mu ne ma ne ko aka rëy mu ne ma ne ko aka tuuti aka rëy doole bu mu am kenn ku ne ci yéen mën na ko yëkkati tëgg ko fële waaye bu ñu ne diw dafa am doole ñim àndal la xoolal ñoo ñu waroon a jaar yàqu ji feneen mu téye leen defar leen téye rek tax waaw léegi kooku boo ko bëggee ne cëppet génn ko ci kii sa yow da nga ko ci mën a génne da ngay gén li dañuy génne lu mën a génne waaw lu mën a génne moom mën nga ko génne waaye loolu moo xam ne mën a koo génne noo koy génne ku ko liggéey nag coow topp la Cheikh Moussa nee na képp ku ko amee te coow topp la déggul coow li liggéeyoo ko lu ñuy ragal te ku waxul yàlla wax ci lu dul yàlla nañ waxante dëgg dama faral di wax ne koo fréquenté wala mu fréquenté la dina la wax li mu yor te di la ëpp la ci la meñ nag yow nga amee ko ba pare yow li nga amee ñemeewu ko te moom mu ngi wax lu mu yor mu neex ko mu naqari kaddu rek kon Cheikh Moussa Diagne moom mii bi bàggee di ñëw ci man fii ci benn baraag moom mii laa njëkk di gis ci sikarkat yi ak Cheikh Maam Ngor fii duma ko fàtte mukk kon lii di buleet mu yor mbassin bu bulo mbassin bulo la yor jël ndig mi takk ko Cheikh Maam Ngor ma jox la booy dugg ci jukki bi balaa ngay dugg ci daara ji fii benn baraag kër kii ma baraase woon ah mot na mën nañ taw nii rek xoolal bi sang ñaan kiyee ba pare dañu téye sikar gi ba bës set mu yéeme lool mu ñëwaat defaat ko ma ne ah ñii de te ñëpp xam na ne pays bi nag moom gis ngeen du ci gan ñëpp mooy ci njëkk kon yàlla mënu ko ñàkk a fay mënu ñàkk a nekk il faut mu fay ko te xoolal Cheikh Moussa Touré gaddu bu mu doon gaddu di firi alxuraan ci lu bëri bu ñu Masaalikul Jinaan mu ne Cheikh Moussa Touré gisam mu fay ko kii ànd ak moom nangu di yëkkati taalibe yi di ko joxe
waaw tool boo fa joxee la nga joxe ca tool ba est-ce que loolu bu noppee fu muy feet di boobu di doon ji def naan pour Cheikh Moussa Ndiamé la doon defal di jiw ci toolam ba bu mu dee ba ñor nag ka ko moom mi ko liggéey for ñu jox ko mënta ñàkk a nekk gis nga fu mu ne nii buñ dajal lu mën a doon tam dinañ ko fekki parce que daf koo liggéey ba pare te nit lu mu liggéey moo ko moom waaw nit du jël lu moomul waaw te nag Cheikh Moussa baax nga ci affaire bi baax nga ci pay bi de gis nga xorom xam ngeen xorom képp kuñ tere xorom dafa feebar kuñ tere xorom dangaa feebar waaye soo wéree delluwaat ci xorom kon Baye Fall xorom la di Baye Fall du xorom waaw boo ko amul nag kon lu la jox liggéey bi fan la buñ ne tarap ñu ne bu liggéey bi méttee mu ne Baye Fall bu ne nangam ñu ne Baye Fall ah mën na toog ba pare te du ko laal kooku maandu na de waaye mandi moo ko may maandu dafa mandi kon Cheikh Moussa lii dafa rafet waaw soxna Maada yow moom Cheikh Moussa soxna su baax a ngi ne ku nangoo ngoog kuy lijjante nag sax ci lijjante rek moo tax du lëj waaye li nga lijjante te xëy na mënuñ ko wane lijjante ba mu ñëw nga lijjante ko ba mu teew lii moo wane ne moom amul janj ak joor Cheikh Moussa képp a tax mu ne fi du man du Maada du keneen Cheikh Moussa képp a ko ñor bu fi ñëwoon fekk li Cheikh Moussa amaan na du fi taxaw parce que boobaa gars yi duñ ko attan de waaye li tax ñu mën ko attan na mbokk la ku jokk mbokk ñu jokk la ku dog mbokk jeex na kon ñun lu ñu bokkal ba pare nag seetaanaa vidéo am ci kii bi waaye dañu kontaan parce que xam nga lu tax saay boo amul dof boo ko amul ba am yëngu ba dof ñëw ci yëngu bi dina tas yëngu bi te boobaa dañu leen daa dof di waaye soo amee dof bàyyi ko ci yëngu bi ba dof ñëw nga bokk ak dof bi ba dof bi jàppanteeg dof ku koy tëj ñoom ñaar ku leen di tëj non bàyyi leen ñoom ñaar ay dof lañ soo ko amul nag keroog mu yàq sa yëngu te keroog nga bugg a dem luyee ji dof te du yomb keroog nga bugg a abbi dof dem na xaaral ma abbi dof sinon kat du dox mais boo abidee itam du yomb boo lebee du yomb kon ba ko besa ngi ci bés yi dina aaye dina togg de kon Cheikh moom aka baax si gaay baax nga ci fépp kon Cheikh Moussa Diagne wax dëgg yàlla ñu ngi lay béggee bu baax a baax nag waaw di coloré bi tam di ko feddale bu baax waaw ku am njëriñ sax su ñëwee ci yow da nga koy téye sakatuma ku am njëriñ lii nangu moo ko joxe nangu waaw kon ñun dañ lay ñaanal gudd fan ak wér di ko sakku ci yow tam waaw buñ la ko ñaanee tam dañ koy sakkuwaat ci moom nii la rek jàppante dimbalante jëflante te rek tax waaw te nii rek dafa di am nii yëngu su amee jaxasoo dafa war a am ñoo bokk di ñoo bokk moo tax soxna Maada ba mu ne ma ne ko man am problème boobu soxna Maada loo indi daa bokk foofu fa la bokk moo tax Cheikh Moussa Diagne coow di ñàkk nag faw coow li bari nag waaye nag yow dangaa doon yuut ku doon yuut sa sikkim tooy
yuutkat moo neex a jàngal tiflit kon lu ñuy wax nii moom daf ko mokkal ba pare daf ko mokkal kon Cheikh Moussa comme wax dëgg yàlla yëf yi moom magal bi mot na sëg mag na tam luñ ci fagu ak luñ ci ñaan ak lépp tey béréb bi moom amoon nañ gan waaye gën naa am gan waaw lii moom boo ko defuloon moom Cheikh Moussa def koo gën parce que ñànkatang moo gën ñànkataaj kon wax dëgg yàlla bi maa dañ ñànkatange sotti nga ci ñeex bi mu saf-saf ba gaa yi ngi taxamtiku rek koo fi gis moom xol ba begg na waaw ñëpp nga laal seen ndëpp waaw moo tax ñoom ñëpp a yëngatu nag waaw yëngu leen ngeen yëngu ku yëngu ci lii yëngu ci leneen lu dul lii te lii a fi nekk kon nañ ko jàpp di ko doxal képp koo xam ne dingaa woote nag ku ne lay wuyu si nag waaw te defe naa fóotkat warta de la yére yu tilim am fóotkat day de la yére yu tilim mécanicien dana dàq oto yu maget docteur dina dàq malade lañ yor du sariya aqiqa lañ yor ñun xol la ñu defar te xol su defaroo xol xalaat lépp day baax waaw loolu nag boo ko bëggee doxal nag faw yàlla dana bari coow loolu lañ nag kon Cheikh Moussa li nga wax noonu la gis yàlla fang daaj xut gis yàlla la Cheikh Moussa Ndiamé woote loo ko nappan nag lu mu yàgg tam dañ ko génni wala duñu mën a kii marchandise kenn du ko nëbbu te nëbbuwoo ko nag moo tax coow li bari na mooy ñun di bu ñu ko caas yi lu leen la ñu wax Jóob kurus bàyyi ngay ñëw mu ne kooku moom boo ñëwee jigéen nekk ñëpp ay jaxasoo bàyyi di mu ne gis nga ko génn na ci kii nangam il faut coow du nàkk waaye suñ coowee nag dalal rek li Cheikh Moussa ne julli di jaamu yàlla koor di jaamu yàlla nekk sam ka jaarama ba mu jeex tàkk te mooy dëgg jaamu yàlla farata la farata nag mën def mënoo def farata boo mënee da nga def boo mënul da nga def waaw boo fekkee ne jaamu yàlla mooy loolu boo buggee bu la dara jotee ci wàllu julli bi doo ko def te farata lañ wax Cheikh Moussa Diagne sakki bi moo indi kaddu benn waaye mu ne ma ñu kii ajuma mu ne nit julli ji ajuma ma ne ajuma du farata dañ koy def naa ko ne waaye du farata mu ne loolu mënta nag lañ wax ci ajuma na nga ma ne ko ajuma julli juróomi ñaata la yéen jànkat yi yow sariyatik nga Cheikh Moussa Diagne Cheikh Moussa sa ajin sa Cheikh Moussa Diagne du fajar maanaam suba waaw waaw piir nga ba pare piir nga ba pare waaye da ngay teg sa sariyaat gis nga ko de fii laay mottalee nag parce que suñu xol dañu kontaan man ne ko suba ñaar tisbaar takusaan timis gee mooy juróom de suba tisbaar takusaan timis gee amuñ juróom ma ne ko yii juróom yi lu mu doon oustaz mu ne juróom yi ndax du farata mu ne farata la juróomi waxtu yi lañ wax farata la ci ñoom xam nga moom lañu wax ma ne ko dana ciy fekk si nag ba pare yeewu la ci parce que boo fekkewul mbaam doo yeewu mbaam mu ne juróomi mu ne ma ne ko léegi nag saa bu 2 heures jotee ajjuma bu paasee loo am tisbaar mu ne ma ne ko léegi yow juróom yi nii la tëddee lu tax nag yow imam ñu indi 2 heures di ko def ñaar
te doo xutba door a julli da ngay julli door a xutba mu ne ma ne ko def ñaar mu ne tisbaar du tisbaar waaye ajuma la ah ajuma tisbaar ñaar waaw waaye bu dee beneen jour bi duñ ko def ma ne kooku góor yàlla yi la góor yàlla yi ay jumaa lañ suñu ay jàkka yi tëj te ñoom ñaar lañ koy def te ci kaw lañ koy wax mu ne ma ne ko def leen attention ci góor yàlla yi enri fi nag ñi ci nekk plein nag plein mooy waa Cheikh Moussa noo toll ñu wax la yàlla benn waaye dafa ne waaye kii wax nii Cheikh Moussa Diagne kii xanaa sëriñ ñi duñu wax ci moom julli du dëgg koor du dëgg dëgg mu ne xanaa dañu wax ci ñoom ah dañ ci tollul rek daa toll ci lekk yàpp di lekk yàpp mais ñoom tolluñ ci nag ay liir lañ te liir nag bëggu lekk mu yàpp du tax nga montel ko ay boñ déedéet da ngay xaar rek ba mu jot ca moom la tax moom bu mu ci jotee nag gis nga ko ah kon góor a passé nañu ruuy ku sibiroo ko moom ñu ngi ciy tuufee yeeg yàpp yi ñooñu patron ko moom mooy góor yàlla yi nag kon baay Cheikh Moussa ah yow moom dama lay yóbbu sama kër yow moom ku mel ni yow moom ana pa taalibe dama koy yóbbu de ah xam naa du ma ko mën a jënd nag yéen a bañ mën leen a bañ di parce que moom da leen a sori te gën mën na gën a jege te ñun ñoo leen ëpp doole xam nga ñu fi ne nii ñoo ëpp doole de waaw kon ñu ngi kontaan bu baax di bég bu baax Cheikh Moussa Diagne bég bi daal mënuñu wax fu mu toll di njaaraamal jëm ji nag di Cheikh Maïssa Diadada Diong ak Cheikh Mbarka jàmbaar la ak Cheikh Pape Fall ak Baye Ndiaga bi jagal nag torfaka la Lamine moom mooy lampe bi su ma gisee rek ma ne ko borom lampe bi yàngool waaw Youssou Diamanteer mu ne fi mu rek Sacré-Cœur te di ko Sacré-Cœur ma ne ko dañ koy soppi nag Sacré-Cœur waaw da ngaa dëkk ci Sacré-Cœur gi waaw kon nag foofu ay boo sa fa nekk kon xol sedd na fuñ ko nat nag rom na ko soxna Maada góorgóorlu Cheikh Moussa Diagne gisoo tey damaa jóge côté Fatick dem Palmarin bi ma jógee Palmarin fii laa ñëw damay egsi rek continuer taalibe bi Bam Diop Baye Fall Omaro fa lañ jógee kon nag tournée bi moom defaguñ dara na ñëpp gën ciy jublu gën ciy jàpp gën kiy doxal parce que luy dem la waaw ku jàpp mu dem ku jàppul mu dem kon nañ jàpp mu yóbbaale ñu waaw da nga dine bot ku jàpp ñu yóbbaale la ci biir kon xol sedd na bu baax Cheikh Moussa mosuñ la ñàkk a jàpp nag waaw parce que des fois ndeysaan ñu am lu ñu ci wax noonu ba gars yi jàppante waaw jàppante ci waaw te ah yaay mbëram di yow ku la laal ci bagage yi boobu balaa ci xam-xam bi moom gars yi taxaw de kon soxna maa de rafet na teewaay bi macha allah li nga organisé bi moom dafa ala dame du damewul du kii de dame la waaw dafa dame macha allah xol sedd na biir ak biti wax dëgg yàlla yal nañu defal tawfiq dafa ñu taysiir dafa ñu kaaraange dafa ñu mucc saa yi ren wa baati na woykat ba rek lu mu wax rek kuy woddoo lameñ boo noppee rafle ñun lu ñu woddoo gisa ko kenn ku ne li lay wodd baat bi moo lay wodd kon suñu noppee rafle day doon waaw koo ci gis góor daal lu mu am baat bi moo ko jox kon woy boobu musique dañ koy déglu dafa dagan ñu déglu ko mu ne déedéet ma ne ko déedéet fecc moo baaxul boo feccee doo xam lu mu wax waaw mais nag dañ koy déglu nag kuy woo doo lameñ boo noppee rafle nga miite ko ne danga koy fecc loolu du ñu fecc dañ koy déglu Cheikh Moussa Diagne li ko jox lépp
ak góor yàlla yi ak ñun ñëpp li ñu am li ñu ko jox mooy làmmeñ bi la kon buñ noppee dinañ amati ah kon si la ñu woddoo wod la ci baatum wod la ci saayir waaw ci la defaree gars yi ba gisoo gars yi ni ñu rafetee kenn ku ne bi mu ñëw ci moom mu ngi ñaaw ba kéemaane waaye bi nga egsee bi ñu jël la ba defar la ba nga delluwaat xam nga loo xamoon mën nga loo mënoon ak nga foo àggoon am nga loo xam ne amoo ko kon dangaa war a gën a sant kooku amoo peem waaw fu mu la woo nga wuyu liggéey saayir bi sax bu la nee dama leen a soxla ñëpp ñëw te li nga koy yëngul la kon liggéey yàlla nag nu muy demee boobaa kon xol sedd na bu baax a baax a baax